nga xam ne da nga def diffamation yu ko jege ñu mën la daal di teg ay daan yu bokkut ak dugg li nga xam ne moom mooy kaso est-ce que ànd nga ci kàddu. ànduma ci. kenn du laal ab tooñkat du dëgg du yoon nañu fexe ba kenn du tooñ am réew mënta continuer di développer ci tooñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na azulmu zulumaatun yawmal qiyaama tooñ ak lëndëm la lay sababal yawmal qiyaama. yonent bi nee na diggante ki ñu tooñ ak yàlla amul hijab amul barrage ñaanu ki ñu tooñ ñaanu ku ñu tooñ ak yàlla amul barrage mënuñu dëkk ci réew boo xam ni ku xëy ku nekk sa xol tàng ndax kàddu gu ñu la waxal ci ay réseaux sociaux. mënoo ku xëy ku nekk sa njaboot amul lu leen metti ndax lu ñu la waxal ci réseaux sociaux te ki koy wax billaahi mosu la fréquenté xamul la mosu laa gis bët ak bët xamul noo nekk xamul nooy dunde xamul nan ngay dunde xamul yow yaay kan xamul sa doole xamul sa degré mënta c'est-à-dire que bu weesoo ni Khalifa Fall la tudd amul leneen lu mu xam ci yow. wallahi wal azim amul leneen lu mu xam ci yow lu dul ni kii Khalifa Fall la tudd mooy présenté journal MMD amul leneen lu mu xam ci yow xamul foo dëkk xamul sa papa xamul fan nga yaroo xamul luy sa cosaan xamul ci yow dara mu bind xëy wax ci yow fukki page ak juróom-ñeent et ñu ni bu ko ci dara fekk loolu moo tudd nag ñoom société civile ñoom organisation droits de l'homme yi li ñu war a jëkk a cautionné mooy fexe ba génne tooñ Sénégal voilà la réalité gis nga tooñ bu amul topp ci yoon du am tooñ bu amul diffamation du am. nañu waxante dëgg boo delloo ci wàllu way dama xamul Kaab ibnu Zuhayr su ma juumul Kaab ibnu Zuhayr la doon na tagg wala Zuhayr ibnu Kaab dama fàtte ci xëy na mu dellu soit bu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci benn xasinaam bi muy wax inda yaddi zi naqamaat muy li muy baax di xéewal yi itam yàlla jox na ko kàntan bu nekk ci loxo fayukat bi muy yonent bi sallallahu am na fullay boo ko yeggee ak moom ci tooñ bu riposté nga xam ni borom doole nga tooñ inda yaddi zi naqamaat Khalifa tooñ mu dul gàllaaj ci benn yoon sur tous les plans bu fekkee nag da ngay wax loo xamante ni bi intérêt national la da ngay def loo xamante ni bii da nga ci jublu pour avancement wu dëkk bi nga fekk ku ëpp doole di néewal doole ki mu ëpp doole nga riposter jël position pour défendre ki ñuy néewal doole nga xam ni boo ko defee da nga ciy jaar ci jaar yonente yi mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musta nangu ñu néewal doole ki nga xam dañu ko ëpp doole yeneen yonent yi des yépp dañu dund di défendre lu mel noonu ba ci suñu mag ñi fi nekk tooñ ñu xam ni baaxul kon mënoo ni ki def diffamation dañu ko war a woyofal ba nga xamante ni bii je donne un exemple moi j'ai entendu benn nit ñu wax ni Cheikh Omar Diagne a insulté tout un peuple il a insulté di gis nga mot bi mu utilisé il a insulté tout un peuple xam nga insulté mooy lan saaga xam nga saaga mooy lan wax nit ki pàqu maamam léegi nga ne Cheikh Omar Diagne daa saaga askan wi yëpp te bokk na ci wàllu teggin nim bu nit saagaat te nga ni ñi mu saaga sax am na ay kilifa yu ci bokk nga jomma nettali saaga wi ndax la mu boole wàlle kilifa yi ca saaga wax waxuma la bu nekkul dëgg tout un peuple nga wax de ma dégg nit osé wax loolu noonu il a insulté tout un peuple tey bu ñu ko woon ni ko lan mooy insulte fan la insulté léegi da ngay jël li mu wax traité ko comme insulte est-ce que traité nit ki traître insulte la et bu ñu vérifier li mu wax nekk dëgg nag yow amoo ci benn part de responsabilité maintenant je te déteste damay teg ci sa kaw lu la neex et ñu ni kooku yoonu warut a tegu ci kawam dañ ko ne ko joxal Khalifa Fall mi nga saaga yàq deram yàq dundam yàq avenir am jooyloo ay doomam jooyloo ay njabootam léegi jox ko benn 100 000 francs comme ndàmpaay loolu mooy lan ñoom nañu jëkk a cautionné wala ñu taxaw pour lu mën a defar jikko yi ba ñu génn tooñ gis nga méccam communication
diffamation du fa règle. exception la fa waru faa bari. métier journalisme bu ñu demee ba diffamation mujj nekk règle parce que métier ma normalatul kon bu ñu wax ni diffamation kenn waru ci dugal nit kaso parce que diffamation bu nekk règle ci am pinc parce que nañuy tase xibaar kon baaxatul nañuy defi communication baaxatul exception la fa war a nekk war nañu toog ñett ba ñeenti at procès diffamation du am loolu mooy dëgg ci bu ñu normalee. Xalifa chaque jour ma joxe exemple boobu dama doon xëy di liggéey sama soxna wala sama way juru jigéen ñi ma coow loolu bu ci dugg de coow loolu de moytul Macky Sall moytul Macky Sall mën leen bu soobee yàlla bu ko sama kanam sooful mu jël mu dugal ma kaso te ma mos a dugal kaso. te li may wax dinaa ko wax li mu bëgg a wax kenn mënu ma ko tee wax mais du ma dugal kaso parce que li tax du ma dugal kaso mooy dama ko lu tay la sama bopp muy dugal kaso benn ñaareel bii des du ma wax mukk lu ma amul ay preuve donte woon ne mën nga foog ni kii xol lay waxee mën nga foog ni kii xadar lay waxee loin de là xam nga ni moos bu ma diffamé woon Macky Sall la ko nguuram samay tànk du laal suuf parce que xam naa la ma ci jot a dund atum 2015 kon li des 2015 ba 2014 juróom-ñeenti at yoo xamante ni bii da ngay dund tànk benn bàmmeel benn kaso nii di ko traversé mais di nga góorlu xëy di wax ci média di gont di wax ci média Xalifa def na 8 ans yoo xamante ni wala 9 ans yoo xamante ni bii man maay ki gënoonu exposé ci équipe des médias parce que man dong maay xëy participer ci équipe matin bi participer équipe tës présenter journal bëccëg gi ñëwaat bokkaat ci journal ngoon gi saa su nekk mën ngaa wax lu ñu la piégé pour dugal la kaso mais da ngay am ful jot da ngay def yu fi gor fexe ba doo tooñ nit xeexal la nit kaasal la nit mais doo tooñ nit mais bu ñu demee ba ci am réew ñu ne léegi diffamation dañu ko bëgg a daganal ba nga xamante ni ki koy def dara du ko ci fekk mais loolu musiba la ñun Seydi Gassama nañu jëkk a wax ci tooñ yi moo dul dëgg kenn du fekk premier ministre nga koy traité ab menteur kenn du fekk premier ministre nga koy traité ab caga kenn du fekk premier ministre nga koy traité nangam ak nangam ay kàddu yoo xamante ni bi ku ko waxoon sa papa du la neex loolu jaaduwul waaye caaxaan baaxul tooñ gi la yoon a bàyyi ba noppi waaw diffamation loolu te nekk règle exception la nekk voilà justement mais même les tirailleurs en tout cas def nañ conférence seen ay doom ak seen ay sët def conférence de presse di dal ci kaw Cheikh Oumar Diagne est-ce que jotul Sénégal jamono ji képp kuy waxati nga wax lu leer ba nit ñi gën a mën a comprendre d'autant plus que dañu dem ba boo waxee nit ñi duñu xam peut-être fi nga xam ne ñoom li ñu def moo gën a garaaw li Cheikh Oumar Diagne def oui waaw mooy lan ñoom li ñu def moo gën a garaaw li Cheikh Oumar Diagne def parce que déjà ñu ngi wan ci kanamu Sénégalais yi ci des ni leen yéen ñi seen maam demul woon xeex suñu maama leen gën a doon ay jàmbaar dégg nga li mu wax ci ay kàddoom ñun ñoo formé ay jàmbaar lañu koo ci gis bëtam dafa xonq góor dong la ñu xam léegi ñi ci des nag te dëkk Sénégal te seen maam demul woon ci doon bokk ci tirailleurs ya question ba leen di laaj mooy bi seen maam doon dem ci doon ay tirailleurs ñan ñoo dénoncé seen maam pour tubaab bi fekk leen fi jël leen recruter leen du ñu ay sénégalais bien sûr ñooñu lu ñu doon nañu liir téere bu Amadou Racine Sy bi ñu xoolaat ba xam nañu xool ban nit la ñu fexeel ci jàmbaar yi te lu dul ni sénégalais moo ci impliqué wu pour mu sotti bépp histoire boo laal bu nekk ab sénégalais moo ko liggéeyal tubaab bi je suis vraiment désolé bi ma déggee en tant que ancien ministre Babacar Gueye mu ni en réalité foog ñu nangu nii France moom moomoon Sénégal je suis désolé colonisation ak propriété du benn colonisation bokkul même France bu ñëwee di doxal Sénégal ci ak jaay doole mais taxul woon mu moom ko daf fi fekk aw askan wu taxaw nekk peuple buy dund mu jël peuple boobu transformé ko loxo bu mu daan dumaa peuple bi kañ képp ku ñu soppi loxo da ngay dugg ci kàddu Cheikh Oumar Diagne traité wu leen à 100% nit ñi ay traître lañ dafa yónni lu tax nit ñi bëgg di tontu te bu ñu déglu nit ki mais même tirailleurs yooyu tey mais y avait des traîtres ci biir
parce que ñoo mën a cautionner ànd ak tubaab bi sans ñu dénoncer sans ñu informer seen yeneen nattangoo yi li tubaab bi nar am na ñu ko yëgoon ci ñoom. lan moo tax ñu fexe ba désarmer leen démb dama jël sama temps ma seetaan film Camp de Thiaroye bu Ousmane Sembène bi ñu ñibbisee guerre tubaab bi lu mu leen njëkk wax mooy simmi leen seen tenue américain yi sol tenue français yi nga xamante ni bii mooy short bu gàtt bi mel ni caay ak baax na bu xonq bi mu simmiloo leen tenue bi nga xam ni dafay joxe couleur Amérique. xam nga tubaab bi lan la ci teg ay grands enfants lañ tubaab benn kenn ki dañu ko mën fooguma woon ni ils vont accepter si rapide mun ko loolu yi ay grands enfants lañ xamoon naa dañuy nangu. demal nga xoolaat film bi dem leen yéen ñëpp yéen ñi may seetaan dem leen ngeen seetaanaat film bi. daf ko laaj ni ko fooguma woon ni dinañu nangu le plus rapidement possible mun ko si rapide mun ko non ñi ay grands enfants lañ duñ ay nit yi ànd ak seen xel. et bi ñuy wax loolu ki ñu jëkk forcé pour mu def ko ki ni moom sergent chef la moom moo continuer di négocier ak tirailleurs yi pour ñu nangu li ñu leen proposer ci ay pécule pour jox leen ko. Sénégalais bi lu mu bëgg dégg ko ci émotion ci ay émotion la ñu koy teg lan mooy man doomu tirailleur la ak man setu tirailleur la wax ma fii Sénégal wan ci askan wu nekk Sénégal la ñu musta recruter maamam moo xam mu dem France moo xam mu ñàkk dem France wax ma ban sénégalais man sama maam bi jur sama yaay bokk na ci soldats yi nga xam maam Cheikh Anta Mbacke ba mu gaawaan recruté woon nañu leen bi nga xamante ni bi tubaab bi mu ngi leen di utloo di leen laaj ay soldats. te moo jur sama yaay dugg na téeméeri at ak fukk ak juróom maam Mbay Kebe doon doomu baay ak Mbaalo Kebe ñu jur Njuga Kebe. ñuy doomu Matanda Kebe dëkk Kebe ndëkta demal Touba Daaru Salaam nga laajte kan mooy Mbay Kebe. fii koo fi gis doomu tirailleur la doomu tirailleur la mu leen dul tiitaroo ci ab dëkk doomu généraux yi nag tey doomu Moussa Fall daa mën a jóg lu ko neex def tey doomu yàgg dafa sañu jóg lu ko neex def doomu président Diomaye Faye dafa sañu jóg lu ko neex def di doomu Macky Sall ñu koy tong-tongee ban gaaf la def bàyyi ma nekkoon ci nguur gi après mu am privilège xëy na boo xamante ni bii nit ñi amuñu ko duñ ko tudd kan moo nekk Sénégal te doo doomu tirailleur léegi ñu bëgg a distinguer des doom et des sets de tirailleurs ci biir benn askan benn peuple yooyu moo kadik lu ko jarul jaru ko Xalifa li mu wax li Cheikh Omar Diagne wax téeméeri dëgg la ay nit yu ñuul ñoo doon dénoncer ay nit yu ñuul ñoo doon xeex ay nit yu ñuul te ñooñu ñëpp dañ leen dugal ci biir gito boobu noonu ba bi tubaab bi di bombarder nit ñi ci camp bu Thiaroye yi bu ñu jaxasee li Bassirou Diomaye Faye def ak sorti Cheikh Omar Diagne président Bassirou Diomaye Faye reconnaissance tubaab yi ni ñoo tooñ suñu maam yi la doon demander ils l'ont accepté. reconnaissance boobu ils l'ont accepté boo accepté ni yaa tooñ nag am na ay récompense wala ay indemnité yoo xam ne war naa am loolu la continuer di ko chercher. mais bokkul ak nga joxe sa xalaat ci li histoire bind ci li histoire wax mais yow mosoo ubbi benn téere lire ko ci wàllu histoire bëgg a taxaw weddi koo xamante ni xëy na am na fu mu sukkandiku mais Cheikh Omar Diagne boo ko woowee mu wax la moom fan la sukkandiku. ci ban téere ak kan moo ko bind. nañu weddi turandoo Racine Sy Amadou Racine Sy maam la ci Racine Sy mi beneen système bu tudd Madani Sy moo bind benn téere bu muy jël ay explication ay maamam wax ci lu leer naññ. dem leen ngeen lire ko xam nga dem maa ngi la koy junji parce que dem laa ci waxtaan ak benn nit mu envoyé ma PDF bi ma lire ko moo tax dem maa ngi lay junj ma ni la. demaat leen ci histoire dem leen ci FASEG ngeen xool fa ay livres fàttali nga dem ma lay wax loolu. bien sûr ngeen xool ay livres yoo xam ne am na lu ñu bind ci wàllu histoire tirailleurs yi mais na sa maam doon tirailleur na sa papa doon tirailleur même bu fekkee dañu ko rey ki tax ñu rey ko traître la. waxuñu sa maam traître la de. ki nga xam ne dafa ñuul ba noppi ànd ak tubaab bi pour mu rey sa maam traître la. mënoo ko dëkkale leen lu dul lool. traître mooy lan. baatu traître mooy lan. alxiyaan na mooy wóor. mais ñaata traître ñoo nekk Sénégal. pourquoi ñu bëgg jël diaboliser ko ba suñu jonn yàlla tey il y a des traîtres. ñoo xam ne lu ñu wax ak yow du ñu ko def. iza hadasa kazaba wa iza waada axlafa wa iza utumina xaana.
ba léegi ni ñuy dund Sénégal am na ñoo xam ne loo wax ak ñoom ñu kàcc ko bu ñu joxee rendez-vous duñ ko respecté sax boo leen wóoloo ñu woor la. loolu mooy jëfu traître non où est le problème dans ça loolu mu ngi nii am na fii nii di am na. ba léegi ni ñu ngi koy dund ba léegi nii ñu ngi dund loolu la mooy traître koo xam ne da nga war baatu bu traître kenn du ko utiliser te toujours ñi def jëfu traître. chaque jour. moi benn jour utiliser naa mot traître ci coalition Yewwi Askan Wi man ci seen biir il y a des traîtres ñu saaga ma toute une semaine mais comme man dama nem sama der amul problème mais ñoom seen bopp ñu mujj di waxante parmi nous il y a des traîtres. ñoom seen bopp ñoo ko doon mujj di wax parmi nous il y a des traîtres. te du Cheikh Oumar Diagne ko njëkk a wax de. moom gisee ko wax de. dañoo bëgg wax dong di wax. waa léegi dama leen di laaj ñoom ñu nekkoon foofu ñoom dong la seen maam ne ay tirailleurs c'est loolu lay laajte pourquoi association des fils et petits-fils des tirailleurs pourquoi. pour chercher une association boo xam ne jubluwaay bi lan la pour gagner en gagner quoi lan nga ci bëgg a gagner reconnaissance nga bëgg nationalité nga bëgg visa nga bëgg. ndàmpaay nga bëgg lan nga bëgg wax mu ko maamam ne ko yoon tirailleur rek Xalifa képp ku sa maam doon tirailleur bi muy doon tirailleur fekk na mu ñaanu ci sëriñ pour bañ a doon tirailleur loolu la histoire wane dañu doon weexale lu nekk pour bañ ñu tubaab bi gis leen recruter leen wala bu ñu demee recrutement duñu apte pour ñu jël leen ku sa maam doon tirailleur sa maam weexal na xaalis vert tàll pour bañ a doon tirailleur. dañu bàyyi seen caaxaan yi waaye dañu bàyyi seen caaxaan yi Sénégal dafa am fu mu yegg ci wàllu développement nit ñi histoire la ñuy nettali. gis nga yonente bi moo gën seen maam fuufi ndolle yonente bi moo gën seen maam fuufi ndolle ñi séq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi séq yonente bi yàlla def ko ne iza jaaka al munafiquun xaalu nashhadu innaka la rasulillah donc même yonente bi sax ñi ko séq yàlla détectel na ko ay naafeq ci biir kippaar yonente bi am naafeq yow nga ne sa kippaar maam du am naafeq sa maam moo gën yonente bi impossible. dañu bàyyi seen xel yi ñuy fowee fii koo fi gis ku nekk maamam tirailleur la. nit ñi dañoo noppi rek nañu bàyyi seen yii ñuy def bëgg a jël dëkk bi soppi ko benn dëkk boo xamante ni bi ay werante la ak ay lu ma xamul dugg ci détail yoo xamante ni bi jaru ko fii nii amul doomu tirailleur bi wala doomu ki ñun ñëpp ay doomu tirailleur lañu koo ci gis maamam xeex na koo ci gis maamam dugg na ci benn combat koo ci gis maamam def na leneen loo xam ne ak njàmbaarte la ci Sénégal ak si fii mu yëg si nañu bàyyi bi ñu bëgg a séddalee askan wi ay association des nangam moi benn jour mos naa ko wax benn nit bu jiite woon benn association j'ai posé la question c'est quoi association des doomi soxna c'est quoi association des doomi soxna wax ma ban femme moo nekkul soxna ñun waa Sénégal ñépp ñun laa wax ma kan la yaayam nekkul soxna wax ma ko kan moo nanguwul ndeyam nekk soxna. ah kenn du ko nangu di. te yàlla ni wabil waalidayni ihsaanan xam nga bi yàlla di wax loolu lijjantiwul sa yaay lan la doonoon. bi yàlla di wax loolu lijjantiwul lu sa yaay doonoon li mu lijjanti mooy sa yaay moo la jur fexeel ba mu doon soxna ci yow wabil waalidayni ihsaanan c'est quoi association doomi soxna léegi lépp ñu bëgg ko def association sàkkatu buy association dawalkatu vélo association Sénégal créé nañu sax fédération ski Sénégal. ak ñoo dëgër fit. Sénégal amoon na fédération ski muy ñooñu daw ci kaw galas. yow association ski noo ko mën a créer Sénégal lépp association mooy association. de fils et petits-fils des tirailleurs. nañu dem xool ba xam ne histoire wax dëgg la wala du dëgg ëttub yonent bi mënut a am ay naafeq te ëttub tirailleur du amee naafeq mënut a nekk xalifa nañu waxante dëgg. voilà mu ngi noonu justement mu nekk lu am solo en tout cas beneen point aussi muy maire bu Dakar coow la fa amoon ak yëpp mu mel ni lépp.